أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما علمنا أن نحمد، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi ñëwaat di santaat yàlla bu baax ci comme ni ñu ko jàngalee di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne julli ci moom yàlla def na ko mii loo xam ne jaam bi mën na kaa jege boromam. julli googu yàlla na nekk ci moom ak ay ñoñom ak saxaabam ak mboolem jullit yi ñëpp ba bis penc. gannaaw loolu ñu ngi amaat mbégte bu rëy ñëwaat ak yéen ci suñu émission bi ñuy def di waxtaanu koor, di ko def ci site bi di Shamsu TV. ñu ngi nuyu ñëpp ko koo xam ne yaa ngi suivre site bi, di la ndokkeel bu baax ci weeru koor bi, di ñaan ñu ngi ci or lépp yàlla na ko yàlla nangu. tey ñu ñëw rek continuer suñu waxtaanu koor gannaaw ba nga xam ne waxtaanee nañ lan moo tax yàlla sant ñu koor ak yan jubluwaay la koor am. ñi waxoon ne jubluwaay bi nga xam ne moo gën a màgg, gën a yaatu, gën a kawe ci jumtuwaay yi yëpp koor indi mooy ragal yàlla. ragal yàlla nekk loo xam ne lu am solo la ci dundu jullit bi, comme niñ ko waxee woon, nga xam ne koor dafa ñëw pour jox ñu ko. tey li ñuy waxtaanee mooy nan la ñuy def ba ragal yàlla boobu noonu ñu jëm kaa am, maanaam kayfa nataxaqaqu taqwallah, mooy nan la ñuy def ba am li nga xam ne mooy ragal yàlla. ñaari mbir lañ ci indi nga xam ne yu am solo la, nga xam ne borom xam-xam yi tudd nañ ko ci ni ñuy def ba am ragal yàlla. nga xam ne yàlla subhanahu wa taala sax moom moo ñu ko njëkk a bàyyiloo xel ci aaya bii nii di aayatu siyaam, ba yàlla waxee ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, ba pare indi na ayaama maaduda. kon yàlla wax nañu ne buñ bëggee am ragal yàlla fan la ñuy jaar, te mooy li nga xam ne moom la njëkkee ci aaya bi. loolu mooy lan? mooy al imaanu. imaan bi nga ko waxee mooy gëm yàlla, wala firigoon mooy dëggal lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko jëlee ko ci boromam. loolu mooy gëm yàlla nga xam ne xol bi moom moo koy def. moo tax toujours ñuy wax ne koor fu ko yàlla indi ak fu yàlla indi gëm yàlla ak fu yàlla indi taqwa daanaka benn place la, te mooy alxalb. kon mu kalaf bi wala oorkat bi bu fekkee ne bëgg naa am yàlla na fexe ba am li ñuy wax gëm yàlla. gëm yàlla nag bu ñu ko waxee mooy mu fexe ba matal arkaan yi yëpp, arkaan yi iman yëpp mu fexe ko matal, te mooy mu gëm ne yàlla kenn la, gëm ne bis penc dina ñëw, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi comme ni nga xam ne alxuraan jàngalee nañu. loolu mooy premier yoon wi nga xam ne pour oorkat yi am li nga xam ne mooy ragal yàlla, di jubluwaay bu mag bi nga xam ne moom lañ soxla ci koor. ñaareel bi mooy at taayus ma alquranul karim, mooy dund ànd ak alquran, wala dund li nga xam ne mooy système alquran. loolu nekk lu am solo, ndax alquran dafa am relation bu mag ak koor. moo tax yàlla boole ko ci aay yi nga xam ne ba yàlla di tudd koor la ko indi. mooy ba mu tuddee aay yi ba mu jeex dana shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. mooy si weeru koor lañu wàcce alquran ñëw indi ay yoon yoo xam ne, wala ay orientation yoo xam ne moom la indi pour jullit ñi. mooy bokk na ci njub la, alquran njub la,
alquran leer la alquran dafay yóbbu nit ñi ci li nga xam ne mooy siraatul mustaqim loolu benn la bon boo jëlee alquran bi occasion la ci weeru koor nga gën kaa yittewoo pour xam li nga xam ne moo nekk ci alquran ndax alquran mooy distur al muminin jullit ñi seen distur mooy lan mooy alquran ndax ci la leen yàlla waxee li leen baaxal àddina ak li leen di baaxal àllaaxira te jullit toujours dafa war a dox ci fexe àddina mu baax àllaaxira mu baax comme na ko borom bi subhanahu wa taala waxee. ñaareel bi alquran dina ñëw xamal ñu jikko yi rafet yëpp te loolu si maanaam ahdaaf yi nga xam ne wala si objectif yi nga xam ne alquran ñëw loolu ci la te buñ ko waxee mooy lan mooy mboolem jikko yi nga xam ne yu baax la nga fexe ka jikko woo loolu alquran dañu koy jàngal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba demee si Aïcha di ko laaj dañuy yonent bi kaana xuluquhu alquran jikkoom lépp moo nekkoon alquran loolu nag ñëw dañuy bàyyiloo xel bon relation bi nga xam ne alquran am na ko ak weer wi ñu ne mooy ne alquran dañ kaa war a di jàng ci weer wi di ko seetantal xam li nga xam ne moo fi nekk ci ay digal ci ay tere xam li nga xam ne moo fi nekk ci ay orientation ci wàllu jikko ak wàllu système dund bu ko defee ñu mën cee topp loolu nañu dimbale orienté ñu yóbbu ñu ci ragal yàlla bi nga xam ne moom lañ soxla ci or boole kaag nag bi nga xam ne moom lañ jëkk a wax te mooy lan mooy gëm yàlla ndax jullit bi mënta gëm yàlla di am ragal yàlla kon foog nga gëm yàlla am ragal yàlla dund ak alquran wala dund ci système alquran loolu dina yóbbu nga am ragal yàlla iman tamit boo bëggee mu mat foog nga doxal mboolem arkaan yi nga xam ne mooy arkaani iman yi moo tax yàlla ba mu tuddee mbaax mooy lan tudd gëm yàlla la njëkkee ba mu tuddee tudd jikko yu baax yi dane ulaayika xaqan ulaayika humul muttaqun la mooy ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal yàlla mooy ñu ragal yàlla ba mooy ñan mooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla te jikko yu rafet yëpp jëm nañ ko jikko woo te loolu moom lañ soxla ci pour nga am li nga xam ne mooy gaaya al uzma ci weeru koor wi bon nañ jël loolu mu nekk si yóbbal tey mooy ragal yàlla lañu yàlla wax na nañ ko ut nan lañ koy amee mooy indi nañ la ñaar bu si njëkk mooy fexe ba am gëm yàlla gu wér ñaareel bi mooy ñu fexe dundoo alquran wala système alquran bu boobaa dinañ am li nga xam ne moo ñu yóbbu ci ragal yàlla googu noonu ñu am ko ci koor bi kon loolu mooy suñu yóbbal tey ñi taxaw foofu di wax in uridu ila islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh